làmb ñu ngi leen di nuyu tey nag si émission bi ñu ngi ciy dalal suñu benn waay boo xamante ni dootu ko présenté ci milieu làmb rawatina ci promoteur muy Ousseynou Laye bi nga xamante ni samedi bii passé le 18 mai la tëgg fi arène nationale def ko ni mu ko def gars yi wut si ci digganteeram ak Mbacké Faye muy journée bu neex journée boo xamante ni amateurs yi ñëw nañ promoteurs yi ñëw nañ moom làmb ñëw nañ tey nag dañ seet si Ousseynou pour waxtaan ak moom ci journée bii passé nu mu ko tuddee maanaam jafe-jafe yi mën ta ñàkk ak avantage yi li ko ci neex li ko ci naqari lan lañ war a defar ak Ousseynou lan lay waajal ci kanam incha allah ci biir waxtaan bi mbokk internet yi di ngeen ko xam Ousseynou maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw dinaa muy sant yàlla di nuyu seen ñaari maam alayhi salaam di nuyu am bëri suuf yëpp sant sama ñaari waay bu baax a baax di nuyu waa Ndefleng yëpp di nuyu waa Kaffrine bu baax di nuyu sama mbokk bu waa Kool di nuyu waa Yoff di nuyu waa Thiaré di nuyu waa Malika yëpp di ziar am bëri suuf yëpp yëpp ma dem di ziar bu baax a baax di nuyu bu baax a baax dëgg la kontaan nañu nuyu nga sa mbokk nuyu nga ñëpp Ousseynou journée bi nga jugee di 18 mai ci diggante Reum ak Mbacké Faye journée bi maanaam liñ ciy laaj dinañ ci laaj ndax satisfaction am na wala lu ñu war a defaraat lu ñu war a yokk wala lu ñu war a wàññi maanaam ci sa journée bi passé. waaw dañuy santal yàlla baax am nañ satisfaction parce que dëgg ma bis dafa wàññi mu ñëw jàll si jàmm rek loolu rek satisfaction xam naa nag ku ñëw bis bi gis bëri bëri ko ci jàmm teel a tas loolu sant yàlla bu baax a baax lañ ci am te tamit ñun ñu si nañ quoi làmb ci jeex kenn amul benn bénéfice amul ñu boole seen kër si jàmm te yaakaar naa ku woo nit ñi bëri yaakaar naa loolu ci sàmm pour nit ñi ñëw si jàmm c'est un spectacle ñu boole si jàmm te yàlla dogal na loolu am na ci bis bi kon dañuy sant yàlla bu baax a baax sant aussi ñi nga xam ne ñoom ci jàmm bu baax muy sama staff bi liggéey na ci liggéey bu am solo mooy li ñoom seet naa ñoom Batlaye Kana Maas ci góor a ñun ñëpp suñu Modou xam nga ñëpp jàpp ci affaire bi liggéey bi méttoon na trop mais daanaka ko gis da ngay gis si moom cofeel ak bëgg affaire bi aussi moo tax amuñu seen fay daal jàpp nañu si organisé ba ñu ko organisé daanaka man damaa ñëw rek ñu libéré ma toog ñoom ñoo organisé lépp mën xam ne organisé mu gën a métti mais macha allah fu ñëw bi ba xam ne organisé nañu ko bëri aussi ñoo bëri fayda sant si dem waa Kambey bu baax a baax a baax ñu ngi jamono drapeau muy ASC Kambey sant suñu yaay Sall mooy le grand combat yaay Sall ñu ngi sant bu baax a baax sant aussi dem Amala bi bër jamono drapeau tamit wax dëgg yàlla doon mu yebal seen waa kër yebal ay xaritam mel ay takk ak yeneen délégation bi nañ leen waaw ñoom tam ñu leen di sant bu baax a baax parce que yëg-yëg moo koy fay te moom day daanaan leen di sant bokk ci làmb ñu koy bëggeewaat bu baax a baax a baax di sant tamit sponsor yi nga xam ne ñoo jàppale ci bis bi ku mel ni Kaji production wala bu teel a am sama xarit ak sama frère ñu koy sant bu baax a baax sant Katerina borom tàkk ko moom toujours la ñëw di jàppale ñu jàppale bu baax a baax di sant aussi tamit Mbaye Ndiaye ak Aziz ñu suñu frère lañ borom sa bopp ñu leen di sant bu baax jàppale ci bis bi di sant tamit sama moromu promoteur yëpp maa ngi leen di sant si nag ñu accompagné na promoteur yëpp ñu ngi jàppale bis bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di félicité pour Baye Fall ñu tëgg démb di félicité aussi Fallou Ndiaye nga xam moo tëgg dimanche daanaka suñu journée dafa taxale moom ku ci nekk da nga ñëw di soutenir sa morom te loolu yombul kon ñu ngi lamb ñëpp ñoo ko famille la maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax loolu am na solo loolu rafet maanaam bu ñu gisee li ma koy wax di ko góor ma ne ko en tant que amateur mais fi mu toll nii dañu ci dugal parce que am ngeen benn association bu Gora Ndoye mooy président des jeunes amateurs mais boo xoolee ci biir kuréel boobu gis naa ne gars yi ñu ngi tëgg la lu war waaw parce que daanaka boo xoolee ñu tëgg lamb ñu ay amateur lañ ko waaw léegi nag le fait que nekk amateur moo tax bu ñu tëggee lamb yi di neex parce que dañuy xam combat yi xam moo jaadu ku mel ne Gora Ndoye ma ko nuyoo passage sama frère di ko jaajëfal ba amoon mi ngi bay waaram ci affaire bi mais lamb ju amateur tëgg rek moom promoteur il faut mu nekk amateur pour tëgg lamb yu neex parce que bu fekkee def amateur lu xam combat yi neex mais ba yàlla dogal nga nekk amateur tëgg bi di seetaan da ngay xam combat yi jaadu léegi moo tax yow boo tëggee rek sama amateur yi kontaan moo waral journée boo xoolee boo ñu boole jeune espoir yi boole ku ci nekk sa gox ak la nga bàyyi xel moo tax toujours ñu am ci staff ci loolu la ñuy liggéey xool bëri nga xam ne amateur yi bëgg nañu sawar nañ si ñoom ñu leen di tëgg maanaam dëgg la parce que amateur mooy xam combat yi nga xamante ni parce que tamit nit buy investir képp kuy investir bëgg na revenu te am na boo yoo xam ne xale yoo xam ne bu ñu leen boolee peut-être promoteur bi li muy xaar dina ko am xale yi nga xamante ne am nañ doole gis nañ ne xale yi dañoo bëgg làmb
boo xoolee bi nga tëggee ba tey après Fallou Ndiaye démb Momo ñëpp tëgg xale yi dañuy wuy si en masse gis nañ keroog Diop 2 bi muy bëre ak Siteu bu Ngor gis nañ ne stade bi def mel ni jouru Sa Thiès Eumeu Sène kon xale yi dañoo bëgg làmb xamatuñ ne kër yi xamatuñ kër yi xamatuñ baax ñu gis maanaam jaxasoo boobu ngeen jaxasoo ko yéen ñëpp ñu gis benn affaire entente boo xamante ne parce que man bi may ñëw nga def tamit benn geste bu doy waar bu rafet boo xamante ne dama ko jàpp bi ma ñëwee nekk gan ci kër gi bi la ko góoroon doy waar automatiquement le jour ci si nga yëkkati accréditation et c'était pas évident deew ma si say mbër xooluma kenn mais nga def ma loolu li ma defal noonu xooluma moom moo defal dégg mu góor a ñëw mu ne ko góor ma laajoon miin ma jox la ko man ko seen noonu kon seen diggante yéen ñëpp seen biir man gis naa ne am na benn xam-xam am na benn solution. waaw loolu mooy li ma la wax sànq rek bi la bu famille la tey su ma soxla góor mën na ma defal leen kon góor amaana am na loo xam ne sax du jar dafa baax rek di ñu ci tàgg wala ci laaj su ko neexoon dañoo rek jëlakaay parce que am na ci droit parce que ñoom ñoo bokk liñ bëgg moo tax il fallait ñu jàppalante waaw c'est que ñi tux ñooy bokk secret dama laa yéen ñoo bokk liggéey ñëpp jàmm nañ ñëwante ku jàmm bis yaa ngi ñaan mu réussir góor may bis ñu lay taxaw ñu may bis ñu taxaw kon mënu def lu dul ànd rek liggéey parce que tey seen asamaan la jarul boo ko ne yaakaar naa dëgg laa seen asamaan kenn mënu tëgg bëri kenn mënu gisal ci réew kon nag ku ci nekk mën nga ci bay sa waar sans problème te loolu mooy doxee incha allah loolu am na solo mais seen diggante nag seen ndax da ngeen di def programme loolu tëgg làmb ndax stade bi location bi ndax maanaam gis ngeen seen bopp daal seen diggante ak seen jeunes yi ngeen di yombalee stade bi ak maanaam lépp loo war daal seen diggante wala seen wareef bu war a jugee ci yéen dem si ñoom ndax yomb na communication. waaw loolu dañuy waxaat rek parce que CNG moom ñoom ñu ngi liggéey ñu ngi encadré mais am na loo xam ne état la ñuy woo pour mu ñëw jàppale xale yi pour ñu am sponsor parce que xale yi lamb lañ bëgg Sénégal boo xoolee lamb bu fépp doole kon day jaadu sponsor yi ñëw jàppale yi bu ñu sponsor jàppale loolu du problème waaw parce que organisé mën nañ organiser quoi sans sponsor ñu organiser parce que seen moyen la ñuy demee mais dafa jaadu sponsor yi ñu tëj loxo pour bu ko defee ñu mën a gën a organiser yeneen événement yi day loolu créer emploi la parce que tey benn takkusaan bu doon la ci 20 litres yaakaar naa bër bu ci nekk am na staff am famille te yaakaar naa li ñu leen di fay day delloo ci économie day delloo ci économie kon loolu yëpp créer emploi la kon dafay jaadu état bi bu jàppale ndaw ñi jàppale sport bi mu gën a jëm kanam waaw bu loolu amee rek yéen location stade bi rek kii bi yéen fere ñëpp du am problème parce que su boobaa dina yow di nga mën a organiser sans problème parce que yaa ngi organiser te xaaroo sponsor yi kon bu ñu ñëwee jàppale la yaakaar naa dina yomb loolu am na solo décret bi wàcc ci maanaam jógee si ministre de l'Intérieur ñu fi toll nii face to face maximum ñun ñu dafa war a ñu gisee waaw loolu dafa jaadu parce que bi la dafa dem ba yow pour nga nekk si fan sax day nekk parce que signature day bay 2 heures 3 heures te loolu du yoon parce que mbëri dañu leen jox convocation 17 heures ñu toog ba 20 heures ñu doog loolu jaaduwul waaw loolu nit ñi mën a wàcc sax moo gën boo ko defee mbëri yëpp di ñëw heure parce que mënoo déplacer serviteur déplacer ay tëggkat déplacer télé jàmbur xam nga ngeen joxante heure parce que ku ne xam ne télé ci programme lay dox da convoqué mbëri 17 heures ñu toog ba 20 heures doog a ñëw te normalement bu ñu commencé 17 heures 20 heures day jeex mais loolu mbëri rek ñoo jox na seen staff mbër bu ñu ne naan damay xaar sama adversaire ñëw damay xaar sama adversaire ñëw loolu tegul fenn parce que programme war nañu ko mën a def mu teel ñëpp bëre ñëpp signature ñëpp ñu boit si jàpp guddee ko mu benn njëriñ parce que ñu ne ñu war a xëy liggéey ñun promoteur wax dëgg yàlla mën na seen signature day teel a jeex ku ñu ne def sa activité waaw loolu moom ministre bi mooy ñu ko appliqué waaw moom mën na dem parce que jour combat bi moo joxe benn heure ak combat bu mën na doon mu ne maximum dañu war a cibler grand combat bi mu jeex lu jógee ñu gaaw a gis waaw boo xoolee sama journée bi keroog combat yi gis nga ñu gaaw a jeexal mais nag c'est que problème bi mooy dafa am combat yoo xam ne day yàgg bëri dañuy léew door a jëmale suba mais mbëri bu ñu ñëwee bëri ful ak fay yaakaar naa kenn fa yàgg waaw moo tax amateur yi ñoom mu teel a tas moo leen gënal moo ëpp sécurité moo gën a noppale waaw mais yëpp yaakaar naa CNG dina ci gën a liggéeyaat parce que ñoom tamit ñu ngi ci liggéey dinañ ci gën a améliorer affaire yi mu gën a avancé waaw monsieur bi pour muy laaj lu muy wàcc waaw instant yii nii ñu ngi démarré combat instant bi ñu ngi liggéey ñu ngi démarré combat bu mel ni Talfa ak Makankan ñu ngi démarré loolu bëgg nañ tamit Arafas su génnee combat bu ñu tëggal combat mais yëpp ñu ngi ci waxtaan waaw parce que tamit ñu ngi wàcc saison prochaine bëgg nañ tamit bu ñu amee date waa saison bi ñu tëggal waaw mais bu ñu ko jëlee bëgg nañ ko grand combat moo soobee incha allah te loolu lañ ñaan yàlla te ñu ngi démarré xam naa balaa yàgg ñëpp dinañ xam fi ñu jëm waaw boo xoolee suñu premier jour ñu ñëw
deuxième ñu ñëw ndàmbal kon ñu ñëwaat dañoo war a defar beneen tegaat beneen pas te incha allah ñu ngi ci liggéey ak staff bi xam naa balaa yàgg dara ñu ne ko avancé bu xool bëgg amateur yi parce que ñu bëggalante lañ bëgg waaw. loolu rafet na waaye nag mbokk internet Deme TV ba tey ñu ngi fii seet si Ousseynou Laye bi nga xam ne moo dëkkoon keroog le 18 mai diggante Reug ak Mbacké Faye fii si arène nationale macha allah nit ñi muy si nekkoon journée bu neex nekk amateur ba pare nekk promoteur comme ni mu ko waxee expliqué na yu bëree bëri mbokk yi dégg nañ waaye nag ñu ngi fekk koo xamante ni mu ngi ci wetam toog sëñ bi maa ngi lay nuyu tur bi naan la waaw yow moom sa lan nga si gisee loolu am na solo mbokk yi dégg ngeen ki nga xamante ni xarit Ousseynou la muy Serigne Saliou kaddu yi nga xamante ni wax na ko ci Ousseynou ndax buñ leen olof nee na buñ leen ndax nit baax nañu ndax mbokk yaa ko te mbokk xarit la gis nañ ne ñoom ñaar seen diggante macha allah wax na ay kaddu yu rafet te ñun Ousseynou miinaguñ ko lool waaye bi ñu yegsee léegi loolu lañ gis Ousseynou nag ngay waaw damay sant rek sant sama xarit Fallou moo ko may borom Thiès maa ngi waaj ak moom bu rëy moo bëgg a ñëw Thiès ko lamb yu neex bu mag bu Dakar ba tey nga jaay ñu sant la mooy fa ma ñëw Thiès ak jàng moom organisation bi moom ci Thiès ko baax bu neex bu yàgg Thiès ñëpp ay ñëw xam na xale yi nekk Thiès incha allah dinañ ci ñëw wàcc si Thiès di ko teg yow loolu incha allah waaw dañuy sant bu baax staff bi ñu ngi ñaan liggéeyal ku lim dem ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant aussi waa diaspora bi Espagne Italie ñu ngi sant ñoom ñëpp di sant waa Amérique ñëpp dañ ciy jàpp di sant staff Ousseynou Laye production fépp la di sant waa Cambérène bu baax a baax a baax di sant waa aussi bu baax a baax di sant waa sama benn xarit ma ñëw Cheikh sama xarit la sama ay doom baay lay waaw ma koy sant bu baax moom bu baax la ko see keroog si leen jàpp na trop jàpp mais lépp da koo bàyyi ñëw taxaw si suñu parce que xam na ni ñu bokk ñu ko sori ay frère lañ samedi bi ñëw yaakaar naa daf may invité am mbay waaw maa ngi ci biir loolu day wax na ñëpp jàppale ndax xale la te am na talent te nit kenn mënul ku say mbokk jàppale rek moo fi am mooy wax waa Parcelles waa Cambérène waa Mbawar Mbodj yëpp ñoo jàppale loolu muy mbay waaw di ziar ak gars yëpp nag di ziar ak ñoom suuf ñëpp maa ngi sant waa Yoff waa Malick waa Cambérène waa Thiaroye fépp wax nga bëri suuf waa Ngor Wakaam ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax a baax di santaat sama ñaari waajur bu baax di sant sama frère yëpp di sant sama mbokk yi wax ma seen fay di sant waa Parcelles aussi maa ngi leen di sant bu baax a baax sant bu baax mais sonn si sama sant bu baax a baax lépp tamit di ziar di jox gars yëpp ñaan rendez-vous yeneen Ousseynou Laye production bi ñëwaat ci yeneen journée maanaam waaw incha allah ñu ngi ciy waajal di sant aussi Bamba Ndour sama xarit moom day jaay oto bu luy oto waaw man di ko wax ay kon kenn la ci bëri aussi borom oto yi moom daanal la jàmbaar la maa koy sant bu baax a baax a baax